جمال فأبحته الله أكبر. متى لاها وجه الحاج شمي وأسمت طرأ هلال جمال فأبهته متى لاها وجه الحاج شمي وأسمت طرأ هلال جمال فأبهته متى لاها وجه الحاشمي وأصمت هنيئا لإلهي فلا هلاله هلال المنال الناظرين جماله قرأ هلال جمال فأبهته جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله تبدى فأهلا صوم سهلا ومرحبا بوجه به عشا برايا وقمت هلال ربيع فيه وجاء محمد البشرى وأما نواله وحيا كبدر الظل والشمس فاسجدوا لخالقه مولى الجبريلين واقنطوا فعلي ما شاءت تصبر جماله فللمدح والتنزيه عمري مؤقت لا يرجل كنتم كبارهم برام صوت اسمه لا يرد حقسا لا يهتم بدفن رجال بورقنا والله يرفض وتشدم سيجي دكاي عبدنا بي وخدرنا عنكم مجاي بنجوني كي جوقنا سنبما دنيا سنغال فك نبتنا نجاي نجل بدكار قايلا بكار جاي ويلا دففر اجرحل البنياي ولا مموت مويرا بدنا ولا محبك طيلج منوسا سوا ولا ودي وحدنا انت الدقن تامناي ولا محبك طيلج منوسا سوا ولا ودي وحدنا انت الدقن تامناي ولا عبد الله في عمودي مي ولا جاي بني والجلكي دايمون تسمى ولا عبد الله في عمودي مي ولا جاي بني والجلكي دايمون تسمى يلا موي دقتي لاجمنهم سنتواي بودي وحدنا انت الدقن تامناي ولا عبد الله في عمودي مي ولا جاي بني والجلكي دايمون تسمى كمي تيديو متجوك نيوم نباي نيالو جيماروي كي سنة سمو وقت جبارينا واي نكفاو مكر كوكونا انت وقوة دغيقر يارا مسن جاي سلقي دفرنا وطحنا جلنيو دفن جمي ياقو نجي دفلن تلنا نيو دليرال لقي بيكو قيرلو عندك كورانقل ودما كنتان موتاق مجوب جوي وعيتم يالا كتورهم صفي يارا مسن جاي سلقي دفرنا ودن جلنيو دفن جمي ياقو صلاة وسلام على سنجاي والآل والصحب الكرام جنجاي يكون مطيما حليف غرام بالنبي مهيما أبيت بليلة
من شهران منصيدا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 la
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر jërëjëf Sanga Ndiaye jërëjëf Sanga Ndiaye jërëjëf Sang Barhama Ndiaye jërëjëf Sang Barhama Ndiaye alhamdulillah ñu ngi sant yàlla beneen yoon Sang Ndiaye ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi am mbégte ak kontaante beneen yoon dëgg sang bi liggéey bi rafet na lii taaru na ay xale yu ndaw baay lii neex na rafet na baay dëgg la baay sant bu baax di la gërëm suñu xamante ak jaam yàlla yi yëpp ci yow la jógee ko ñii nga xam ne ñëpp ay jëmmi leer lañ ay jëmmi taar lañ ñu ngi sant yàlla bu baax dalee ci oustaz Omar Niane gis ngeen ko alquran bi mu fi jàng wëy yi mu fi wëy lépp a taaru la war a lan la ndax baat bi nu mu mel macha allah te loolu ki ko tàggat def ko ci moom kenn la mooy jëmm ji mooy Maulana Sang Barham Ndiaye Sang Ndiaye moo lay jël di la tàggat di la defar benn par benn di la corriger waaye bu paree si yow demal amul ku la attan ci adduna bi ñu ngi sant yàlla bu baax ci jëmm ji Baye Mor Touré ñëw xuus moom tamit jaar fi mu jaar Baye Mor ñu ngi lay ndokkeel bu baax Sang Ndiaye Baye Mor ñaanal ko yàlla ku baax na jaami yàlla bu set ku bëgg yàlla ku xër ci li muy nekk man daf may yërëm ay mbiram soppe maam seet la looyeen mboolem dëkk yi postu Kër Ngataan Mbappa dëkk yi yëpp maam seen nee na mu ngi leen di gërëm lott nañ ci lim ko waaye mboolem dëkk yi bokk nañ ci fédération bi loolu ak grâce à Maulana Sang Barham Ndiaye parce que ñëw na benn ne taalibe yi fexe bañ booloo ba jàppante ci benn balance te loolu mooy fédération Fityaaanu Siddiqin bu Saloum sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci loolu maam seen bi mu ñëwee Dakar yow yaa ko jël boole ko ak waa Géejawaay ñu ànd bu rafet sang bi nee na maam seen nee na mu ngi kontaan ci waa Géejawaay mu ngi leen di ñaanal yàlla sang bi mu ne nga ñaanal leen mu ne ñu baax lañ jaam yàlla yu set dajale nañ somme bu toll ci 200 000 francs jox ko ki ñuy wax Moussa Ndaw kenn ci ñoom ci daayira bu Géejawaay bi la moo jënd benn nag bi xam ngeen ne rey nañ fi ñaari nag waaye benn nag bi Moussa Ndaw moo ko jënd am seen nee na mu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ba tey kenn ci ñun suñu mbokk ci yàlla Seydi Mouhamad Lamine ñu gën ko xam ci Lamine Diol kooku soldaaru Sang Ndiaye la jaam yàlla bu baax képp ku nekk ci xadara bi xam nga ko sang bi nee na bi ñuy ñëw mboolem oto yi moo ci def essence plus de 200 000 francs Lamine Diol ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla may ko yokkute day am incha allahu rabbi ñu ngi sant bu baax fële ca Grand Théâtre ñuy di sikar muy guddik sikar gi nga xam ne moom la ñuy def ci faydu bi yéen ñëpp na ngeen ñëw Dakar ngeen ñëw Grand Théâtre mu sikar faydu bi tàkk lépp jolli dinaa Sang Ndiaye lépp Sang Barham saaka Coofior mu ngi ñëw le 9 février yooyu yëpp ay date la yoo xam ne at mi yëpp programme la grâce à Sang Ndiaye noppalu ko jeex na
وما توفيقي إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله وأذهابه وأنزاره إلى الله الخائل من انتظر إلى خير أبيه أو تولى غير مواليه فعليه لعنة الله وملائكته والناس أجمعين ورضي الله عن سبته ممد الأقطاب والأولياء والعارفين الله أكبر مولاي أحمد بن محمد التجاني الخائل والعارف بالله هو في كل وقت بحكم تجليه يعطي لكل ذي حق حقه ورضي الله عن وارث سرهما السيف بجميع مراتبه واللذان وقته والنور زمانه ونتج وهده فريد الدهر في العلم والدين أعني أبا إذهاق قرة دهره ساخ الرجال بكؤوس العرفان ما هو إلا هو صاحب وقت وعلى يديه فايدة التجارة صلوات الله وسلامه عليك problème xorom nga am ne ñamu xorom arrangé wu di nga lekk bu fekkee ñamu xorom la nga ne man ñaari cin arrangé wu ma benn cin am na fi bu fekkee benn cin moo la arrangé ñaari cin nga bëgg ñaari cin am na fi loolu li ñuy teg bu fekkee alxuraan rek nga bëgg ba Oustaz Amar ñaan sikare jàng alxuraan war nga suur bu fekkee sikar nga bëgg pala bu mën a doon gars yi jóor nañ ko fi kon ala kulli haalin ku fi ñëw pala boo mën a bëgg rek dañ ko am si sikar waxtaankat yi ñu ngi ñëw ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi sant sang bi ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi bu baax sëriñ bu woyof mu ngi nii sëriñ bu woyof lii yombul si sëriñ sëriñ boo xam ne boo amee bànneex mu ànd ak yow boo amee naqar mu ànd ak yow mënoon na wax ne programme bi de maam seet ñoom seen papa lañ ko defal jërut may dem ci programme boobu waaye Sëriñ Ndiaye mooy sëriñ boo xam ne du tuutil daraay tali programme bii nag ñu ngi koy defal kan tafsir Babou Coumba moom la ñuy fàttaliku bésam moo dellusi jàng nañu alxuraan si suba pour ñaanal ko yàlla mu des si guddi gi nag tafsir Babou Coumba ñun imam Ndari mii ci mbaaxam ci daam ci yarum ci xam-xam bu set bi mu wax fii léegi nga xam ne li mu wax ku am xol boo xam ne kañaan mu ngi ci doo ko mën a wax kooku nag daawoon na ci doomam yi xolal baraham waaye ñoo ñëpp ñun mënuñu wax si ñoom lañ xam waaye doyal nañu maam seet mii nga xam ne ànd nañu moom fu ne maam seet mii ñeme naa waat ne su ma tegeekaan ma waat ne ñeme naa seedeen waruñ jikko buñ seedoon sa Omar ibn Khattab ci moom Omar ibn Khattab yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla mu ngi balal xikma ci lam nañu Omar ibn Khattab képp koo xam ne waxal nga yàlla maam seet Touré yaram bi yëpp xikma wala moom ñëpp ko seede baay bépp dikk bu yonent waxoon si Seydina Omar billahi la si laa ilaha illa hu boo ko seedee si maam seet fekk ko fi léeg-léeg nga gis ko ne maam seet nga xam ne dëkk bi fu ne tëgg na fa fecc man nekkoon naa fi ànd ak moom fu ne tëgg nañ fa gars yi dañuy nax rek naan yëngul ci bàyyi dindi réy gi moo lay dugal safar pour addu kal ba sa xel mi pour di la wan ne li ngay tëree yëngu xaqiqa bañ ko sang daal bañ na seen doom yi jëleen ko nga jox ko sang yaay képp ku xamoon ñi ànd ak sang yaay ñu bëri démb nga gis leen tey ñi ànd ak sang yaay ni ñu mel dëgg-dëgg war ngaa wóoroo jël sa doom yi jox ko sang yaay dëgg maam seet boo bàyyee loolu ñëw si sang yaay tey si kër sang yaay amul ku ko fa gën a cër te waroon na xataa bàyyi woon na mbon yéefir ñëw ci kër yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam boo tuddee Abubakar ba mu ngi tudd te yonent moo seede ne yàlla mu ngi balal xikma ci lan nañu Omar ibn Khattab te maam seet xikma yi yàlla bal ci moom
billahi la si laa ilaaha illa huwa yàlla bindul ci xadra bi ku koy bal la ci moom nit ku nekk na waxal yàlla ci Sokone dëkk moom jaar bii dafa programme samedi place bu stop biñ demee ma waxtaan ba pare gars yi jox ma thème bi sacrifié ma ne ma waxtaanal si juma luy njëriñal juma luy juma di def ci nit ma waxtaan ci baati mu yàgg ma ne am na ñu taxaw fii di wax ne ñii baat rek nekk ma arrière lan moo waral juma si saxir aral lan mooy ponki juma si saxir indi lan mooy teggini juma si saxir door a dem si juma bañ paree ba jox man set affaire bi xikma yi si yaram bi lay génn di wat rek di wat ba léegi ñu galaat man set mii ci moom leen jàngee ne tasul baab kumba diw yaa ngi ko jàngal man set moo wax ne dee amul ñu ne ko li tax mu ne butéel bu fekkee da nga jël di sotti si butéel bu butéel bi jeexee rek bu butéel bi fees butéel bi vide yaa ko xam ne ne butéel bu ngay jël di ko sotti si butéel ba ngay sotti bu jeexee takk butéel ba ngay sotti fees del butéel ba nga sotti woon jeex takk nga sal tafsir baabu kumba nag mën naa nekk 5 litres mën naa nekk 20 litres bu fekkee 20 litres nga indi 20 bidon 1 litre si 20 bidon lay nekk moo tax nit mën naa jur 20 doom fekk bidon 20 litres la nga indi 20 bouteilles 1 litre kon mën na nekk 20 doom parce que 20 bouteilles 1 litre nga indi bidon 1 litre 20 litres kon si 20 bouteilles lay dem kon mën naa am lu mat 20 doom mën naa am lu mat 10 doom fekk bu dee 10 litres loolu mën naa am lu mat 5 doom fekk bu dee 5 litres loolu waaye gis nga 10 litres bi bu jeexee si 10 doom yi bi laay dugg juróom ci doom kon dee amul loolu maa fekk ni ci ay hikmam lañ ko tuddee Sénégal nii jàngal ñi fii Sénégal ànd nañu moom def tournée dem ba Casamance biñ demee ba Casamance dëkk bi ñuy wax Médinatu Sellil Alxuraan mooy dëkk bi nga xam ne mooy keewu alxuraan am na benn dëkk ñoom Omar Boy la wala Mamor mii ñu tuddee programme bi fa la dëkk Mamor mii ku dëggu la ah xam nañ ci moom dëggu xam nañ ci moom bëgg Sénégal Ousseynou Mbaye mii ñu tuddee programme bi ñu ngi doon ndokkeel Sénégal ñu ngi lay seeral ne Ousseynou ku dëggu la bàyyi daf ñu jàngal si kese ne taalibe bu fekkee sëriñam teewoon ak fàddum yem na ci moom loolu tegtal na leen dëggu tegtal na leen lexaas dem nañ sa jëmmi saa ji ñëw ñun ñu xeebu ñuy dem lépp lu noonu defal nañu ko day mel ni yaa ñëw te am na taalibe bu mën doon day wax ne Sénégal yow dafa ñëw duñ dara kon bàyyi wax nañu si kese ne taalibe sëriñam teewoon ak fàddoom bu yemee ci moom loolu tegtal na leen dëggu tegtal na leen lexaas kon Ousseynou ñi toog programme bi ñu dëggu leen ñu ngi leen di dokkeel baax di leen ñaanal yàlla seen maqaama seen mbëggeel si Sénégal yàlla yokk kon li lay jàngal ne day amul maanaam bi demee mit na sëlli Quran benn paa boo xam ne nu mu tudd baa doon wax ne ñoom ñoo laajoon bàyyi sa buddim pakk bàyyi laa leen jóg fu mu dëkk mi ngi na xayri rek bàyyi laa leen jóg mu ne ñoom sa buddim pakk ma sa tey ba gisee benn journaliste moo laaj bàyyi na ko bàyyi waaye ñun alquran lañ bëggoon a xam lan mooy maanaam alquran lan mooy dëgg-dëgg alquran bàyyi ne alquran ñëwagul bàyyi laa leen jóg moo wax loolu mu ne ñoo ko laaj bàyyi na ne alquran ñëwagul alquran nit lay dox day ñëw da ngeen di lekk ak moom di naan ak moom di nelaw ak moom di yeewoo ak moom dana bàyyi moo lay wax loolu waaye léegi nag nit ñi ñi yaakaar ne ba léegi alquran ñëwagul te la dégg nga ci lan lañu Imam Xasan mu ne ci loolu Mbaye wax na ko Imam su ma dundaatoon alquran dinaa ci indiwaat beneen dëkk loolu képp ku nekk ci fii bi yàgg woo dégg waaye léegi liy jàngale def si baalu ku ma diwu ndax fan lañ ko mën a gisee ci alxuraan moo koy wax wala ci alxuraan boo ko waxee tamit kenn mënu koo dégg lu bàyyi mooy ñëwaat pour indiwaat beneen dégg ci alxuraan ñëpp dañoo miin a jàng ci alxuraan yàlla wax ne kudu na seen sa ay xatut ustaas yi miinal nañ ko noppi bakkat bu mos dund da nga mos dee sang jaay lii ngeen di wax moo wax ne aaya bi waxul ne bakkat bu mos dund da nga mos dee wallahi dëgg la sang jaay ne kullu nafsin saa'ikatul mawt bakkan bu nekk rek mostandee ba pare aji mostandee bépp bakkan boo gis dee la mos ba pare avant muy mus tudd ñu ne sang jaay li ngay wax nii moom jàngkat yi daawuñ ko wax est-ce que yow lii boo ko waxee man nga ko firi ci alxuraan Baay moo wax ne li gën a rafet mooy nañ jël alxuraan firi ko alxuraan sang jaay ne nañ dem ci alxuraan ñi dem suuratul Baqara yàlla wax ne kayfa takfuruuna billaahi kaw diis naka ngeen di wér yàlla wa kuntum
da ngeen ne deewoon sax mu dundal leen sang Njaay ne yàlla nee na dee mu jiitu dund mu ne bu fekkee loolu dafa sori yow nañ wàcc suratul mulki yàlla du wax xalaqal mawta wal yàlla ne xalaqal mawta wal xayaata yàlla moo bind dund bind dee xalaqal mawta mu ne musu nga daan dégg ñaan ñëwaat na ñëwaat na ñëwaat na min ka suñu baay ñëwaat na ñëwaat na ñëwaat na ñëwaat na ca dëgg-dëgg baay ñëwaat na Allah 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 ca dëgg-dëgg baay kaman la xam nga loolu ñi ngay wax fu ñu teg ñu ne baa dafa wane waa maratan uxra beneen yoon taxaw naa ba dañuy gis kéemta sami naa ne audit bi Macky Sall indi dafa dagan ci baatin bépp taalibaay boo dégg di mu ne maratan uxra ne ko fan la bàyyi taxaw di wax loolu ak fan lay bàyyi ñëwaatee bala nga wax Macky Sall ñu bëri moom leen audité dañoo delloo seen alal ci ñu bëri boo leen audité ci béykat baay bi ñu teg béykat baay kon bu fekkee yàlla nga bëgg alquran ji nga bëgg ci leeral yu leer kana bu ko yàlla ndax doo ñëw si sami ndax mos nga yëg ne xala-xala moo tax xeet ndax mos nga yëg keefu taxoon bi laay te sami yaay bu ñëwaatee ni mu koy firiaatee maa ngi koy réserve mooy la mu ne mooy liy bopp si yàlla bàyyi ko si yàlla mu ne fan mooy awalam ak fan mooy aaxir luy bopp te du jeex fan lay commencé ak fan lay yem fay du awul fu mu commencé ak fu mu yem ba fay du saani ko yem te sami naa ne képp ki wax fay du saani daan ne waxu bàyyi mu la gërëm fàtte moo man tan oxraa de mooy lan bàyyi moo ne wa andi nii yaa rabbi min bahri taxa faydatan summa bi toole waaye mënul tuuti أنني يا رب من باردها فايدة ثم فايدتنا بتواليها bàyyi na wa andi li may ma yaa rabbi yow borom bi min bahri taxa ci géej yu doon taloo ma may ma ko faydatan faydu summa faydatan topp faydu bi toole ci mbéngu sang naa ne nit ñi dañoo war a yëg ne bàyyi yaa lay wax yow ba ngay séddale da nga waxoon ne awuluma yàlla aaxiru yonantu saa yu seetaan baat lu bàyyi bàyyi toog ci baatu kon yàlla fële ci awul mu ne wa anil ni yaa rabbi min bahri taa may ma faydatan ci duubuutu muy aaxiru yàlla su ma faydatan ci wilaaya muy saahiru yàlla bi tool yi ma méngu ko ci xilaafa muy baatul yàlla rafet na waay tuuti. mais bi nga bàyyi méngul ci baatul yàlla bàyyi ne das lay def xam nga li sax naa wax taxaw ba mu yàgg nga ne das bàyyi ne das wàcc xadatu bakaay naan duuna taamu ne wala man yasiru bi fay yëddil ma bi fay kon faydu bi du faydu xaal faydu mënit dëgg la waay. kon sax naa ne faydu bi bàyyi wax may ma faydu ci nubuutu ak faydu ci wilaay mooy faydatan summa faydatan yàlla bëbal sariya gannaaw sariya mu bëbal taarix yàlla xamal asamaan gannaaw asamaan mu amul suuf yàlla amul góor gannaaw góor mu amul jigéen yàlla amul guddi gannaaw guddi mu amul bëccëg moo la bàyyi Isa Sall xëy na surtout wa in fal masiru dégg nga sànni naay mooy leer na lii doon ci faydu mooy bàyyi la ko wax ne bu ñu daal ne doxee ma dox bu taxawee ma taxaw parce que dox amatul sànni naay ne c'est faux bayti bi amul taxaw Isa Sall mooy bu doxee xëy na gën ci biir surtout ma dox war a aw ci ginnaaw wa in xal la mooy lan baatu xalaat taxaw mooy bu wàccee dëgg la de. wàcc baatu xal la wàcc la firi sànni naa ne ndax nit ki ku mos tuuti ci Allah gannaaw sariya ndax xaqiqa moo ñëw wala tarika moo ñëw kon nit ki mooy gisal boppam ne gannaaw sariyaatu xaqiqa mënta ñëw te tarika amu ko gannaaw guddi bés mu ñu mënta ñëw te bëccëg amu ko góor kese mënta jur doom jigéen kese mënta jur doom bu góor amee day am jabar muy jigéen ba pare ñoom ñaar ñu tekki say bi doom door a mën a judd kon sax yaa ne Isa Sall xëyrul layli bu guddi doxee mu yurul jaww ma bàyyi làqoo Cheikh Tidiane nee na ma solu yére Cheikh Tidiane surtout waraw ma dox ca gannaaw gars yi xamul ne man maay Cheikh Tidiane moo tax ba mu demee Nigeria muy laaj gaa leen ay na barhaamu et puis wa ma barhaam hatta fa doo fi hubbi yu haam
ana bàyyi lan mooy bàyyi kon boo ñëwee ci muqaddam bi laaj ko luy bàyyi luy bàyyi lan mooy bàyyi luy bàyyi ana bàyyi ak luy bàyyi bàyyi na maa ngi waat bis ma jéewul si Cheikh Tidiane kees ba may rey te maa ngi waat ci yàlla ki feeñoon fii kaw ak Cheikh Tidiane du Baay Ñas te li may wax ni maa ngi ko jëlee si benn mag boo xam ne mu ngi dëkk kër Yoro Xaju mu ngi tudd Jimba Juuf mu ne ñoo toog ak bàyyi ne leen maa ngi waat ci yàlla ne xarnu bii ma feeñ du sama xarnu Cheikh Tidiane su ma dee 25 ans ci sama xarnu door a commencé bu fekkee li may wax xam ne yàlla na xala ko benn mag bu ñu wax Jimba Juuf moo ma ko wax ne leen ñoo toog ak bàyyi wax leen te bàyyi bind na ko si maj moo reera naan wa duggatul jibaalu is naa jiitu wa jiitu wa inna bii maa jiitu dama ñëw ba gars yi gis ma fekk ñëwagum kon kenn gisoon fii kaw la kooku Cheikh Tidiane bàyyi ba feeñee ci baatulu Cheikh Tidiane gars yi gis ko bàyyi war a ñëwaat ubbi këram muy kilafata tabaraka wa taala foofu la door a waxee nag moom bàyyi naan woo maratan uxra bàyyi woo maratan uxra de kon maratan uxra bi day dëkk fii la ko bàyyi waxee bàyyi dafa toog ci baatulu Cheikh Tidiane te bàyyi ba mu toogee ci baatulu Cheikh Tidiane foo doon a wax ne wa rasaqanillahu an tuftu haddi bil bayt bayna suhri wal xalri wa xalaa bol xaq gis nga fay bi jërul coow jërul xuloo jërul mbañante bàyyi leen bëgg bàyyi am na lu mu wax mu lënt nit ñi kan mooy leeral li amul leneen bàyyi demal si mat moo reexa bàyyi sa ne yàlla wër sa gën a ma mu wër kaaba gi diggante tusuwaar ba takkusaan gis ma bindeef mu yàlla bind loolu ca teg mu ne wax yaa bawal xaq li may wax gën a mën a xel de kon kuy demee xel ci yàlla doo gis li Sénégal yi nii rek compte dong lañ mos a gis mu ne jàngkat yëpp a gërëm parce que ñoo ñëpp dañuy wax ne julli suba dañuy wax julli suba tisbaar takkusaan timis gee mu ne c'est faux gee moo jiitu da ngay wax gee suba tisbaar takkusaan timis ñu ne ko Sénégal li nga wax lu tax mu ne man bii yàlla bi laay ñiit mu may ñiital sax ñu ne ko lu tax mu ne gee li mu trace mu ne foofu mooy sax xam ne tëgg foofu laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayni wala kayf foofu am na maqaama saxki wal maxki wa dakki wa fanal fanaa'i fanal bi ala la ma dal xaq fi xaq li xaq fana yàq ila Allah foofu laa sama laa cheru fama sama mawtul wa ma sama bàyyi nee na foofu mooy gee mooy xadratul xaal mooy pay yàlla foofu la dem trace dara génn ko même tëjali amu ko yonent tamit bi mu ñëwee nag lëndëm gaa ngay dem leer gaa ngi ñëw waaye matalee gud moo tax yonent tamit sax yaa ne frontière la fekk diggante bii guddi gi jeex ak bii suba gi uddi mu ne lii nag ku ko dégg alfaatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa Tijaan sax suuf yonent tamit alfaatihi limaa ughliqa mu ubbi te yoon wal xaatimi limaa sabaqa moo tëj lu jiitoon lii lan la yéen a ngi wéru Sëriñ Faati rek te xamu leen Sëriñ Faati li mu wax Sénégal nee bu fekkee dañ koy firi na yonent bi moo ubbi yonent yi moo tëj yonent yi ne loolu baat nag saahir la parce que yonent bi leeral ci ne amoon na yonent bi moo tëj yonent yi loolu saahir la ak baat mu ne il faut nga dégg asal ak abada boo xamee asalu asal ak aslu asal boo xamee ka toog asal asalu asal xam ne yonent daal moo toog asalu asal léeg-léeg nag nga déggoon wax kii ay arab rek lay wax demal si jawaayu rasaay Sëriñ Aliou Cissé moo laaj bàyyi lan mooy asal ak lan mooy abada luy asal ak lan mooy asul asal ak lan mooy abad ak lan mooy abadul abad bàyyi na ko isma déglu ma isma lay abi nga déglu sa bopp mu ne fan aslaatu bi tabaari xaqaaqu salaas aslaat bi tabaari xaqaaqu salaas fa adal ibadat ma yasal xattul wal abad ibadat ma yasal xawlu anta inta fakkata fi xaqati butunul butul wajataha lam tasal bàyyi ne boo xamee butunul butul mooy asal te yow ba ngay dox si musulmaan yi nga waxoon suur butunul butul kan moo doon butunul butul kon nga lay wax arab ni bàyyi ne butunul butul mooy asal suur moo doon kan ñu doon teel moom jëlal butul mooy kan mooy Cheikh Tidiane butunul butul mooy kan mooy bàyyi ne butunul butul mooy asal wa anta inta fakkata fi xaqati butunul butul wajataha lam tasal wa fi butul aslu kasalik wa fi suur kasalik butunul butul mooy asal butul mooy asal suur mooy asal yonent daal mooy suur kon mooy asal yonent yi tëj asal wala ubbi abad sax yaa ne boo déggee fii alfaatihil abada wal xaatimul asal ku tëj asal moo tax yonent daal ne jël suba frontière guddeeg bëccëg frontière asal ak abad guddi gaa ngay dem di asal bëccëg baa ngay ñëw di abad
jër Kokal la waay. kokal la Cheikh Tidiane. kokal la Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane borom taral bi dafa tàng jër Cheikh Tidiane kooku jaral la mooy tusbaar kuy takkusaan takkusaan kenn gi set kan mooy takkusaan takkusaan mooy bàyyi kon war a sa xanin laa am tuf tu wax di bi bàyyi ma ko yàlla wër sëgal na ma wër kaaba gi diggante tusbaar ak takkusaan boo nee tusbaar mooy Cheikh Tidiane waaye tusbaar dafa am ñeenti rakk nit ki bu ndax sa bopp yaa gën a xam ne bii yàlla bi am na loo def bu nangu ku la tënk Oustaz Omar ñam nii day wax ne bu nelaw day wax ne sariya dafa tënk boo mën nga taxe kare islam dina fa la yokk ba ñun sariya tënk na tariqa ba nga ko jël ñu ne bul siyaara bëri wali bu nekkul Tidiane bu dundee bu dee bàyyi nga si wax ci xolof sama taalibe sama pare ci moom la dem fu ko neex bind ci jawaay rasaay fan la lii yore ko bil murid Allah yaqma sayru wa ta'ala iza lahiqa bi wa askara ali alahu yarhal ila sana ala li ma xam lu jàng ci taalibe mooy séerum ci Yàlla bu taxaw su demee ba jëpp na ma bàyyi seen sëriñ bu ma gën a kaw tay ngay ñett ci faydu bi am ku lay tëkk naan bul déglu diw bul fréquenté diw ndax moom nga war a déglu wala bàyyi nga war a déglu bàyyi nga war a déglu wala ñu bëri ci faydu bi gëmul bàyyi seen muqaddam bi lañ gëm barke Baye Niass. ñu gëm faydu bi gaa yi ñu bëri gëmul bàyyi seen muqaddam bi lañ gëm parce que bàyyi dafa dégg nit ñi muqaddam bi leen tënk ñu nangu dëgg bàyyi continué sa jawaar saay naan wala muridu tijaani xurran fi nafsi ñan baqi la wax ni kulla ahbaabi sayyidi wa xulafaa'i wa yastafiidu minhum wa yufiidu fa alu tariqati école wa seeq wax kon tusbaar ñeenti rakk la Cheikh Tidiane moom tusbaar ñeenti rakk la première rakk ba am na ko fa toog deuxième rakk ba am na ko fa toog doo lijjanti li troisième rakk ba am na ko fa toog ndax doo lijjanti li ñeenteelu rakk tusbaar bàyyi ñëf borom feuille bi bàyyi ñëf moo fa toog moo toog ci ñeenteelu rakk tusbaar war a jiite ci takkusaan dafa tëj tusbaar sa ñeenteelu rakk ba wala toog ca premier rakk takkusaan diggante tusbaar ak takkusaan ndax julli faral dox na fi. barke Baye Niass. ay gërëm leen Sani Ndiaye. jërëjëf Sani gërëm leen Ndiaye bi Sani Ndiaye bi bu ñëwoon léppay lënt. kon foofu nag bàyyi ba mu toogee ca ñeenteelu rakk tusbaar ba war a ubbi ci takkusaan foofu la waxee ne waa marathon uxra beneen yoon taroon na xaj ba da ngeen gis kéemtaan ñu ne kéemtaan bi moo la mën a min fay kéemtaan yi fay loo de dégg nag ñun magal ñaari kéemtaan yi bokk na ci xool kéemtaan yi bëgg a lekk waaw yow. bëgg naan naan xarit sax nga koy def. xoolal léegi ñëpp am oto nit ñaa ngi am ay jas neer ndax léegi nga tuddee kéemtaan te bàyyi si ne taroon na xaj ba min fay di ci fay du laa sax xam ni kii xam mooy borom clôture kii tëj kooku la muy imaamu Nujaba Nujaba Oustaz dana boo ne ñu am teranga boo ne ñu baax ni boo ne ñu tedd ni boo ne ñu sell ñu loo ko yéen xattan na ko Nujaba ñu yeewu nii Oustaz dana loo yéen Nujaba rek Nujaba waxtaan na ko moo tax ñu nit ñëpp dañ ñëw kooku imaamu Nujaba ay dëgg la dëgg la de. kon loolu moo tax bàyyi na marathon uxra kon marathon uxra bu ko wayee ki di ko tëjee fecc kon ala kudaay lii jàllale ne bàyyi waxoon ne li Alxuraan waxoon ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt sax ñaa ne kayfa takfuruuna billaah kaw déef la ngeen weddi yàlla wa kuntum amwaatan sax ñaa ne fi ngeen dee woon mooy ci xawut yàlla jàngal aay bi ndax aay wàcc na si fa kayfa takfuruuna wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyiikum summa ilayhi turja'uun nga soxla ko yonent yàlla mu fees dal moo tax bàyyi fu yàlla xegg di yàlla yonent xegg na fa di yonent bi yàlla may na ko jëmm may na ko melaya may na ko tur yi may na ko jëf yi may na ko jëfante bi muy xataatu xaq nga sopp si ni sama yonent yàlla yonent bi fees dal moo tax bàyyi ne yonent bi boo koy jox gëddam waxal huwal kull minhul kull bat ma ko faare yow man moo tax wa yow sama ji غير المصطفى البتر مأرب وفي جائزات الغير ما لي مرغب هو الكل منه الكل بطلا وظاهرا فبحر سواه ما لنا في مشرب ومن نور الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب
فموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل به. عظيم لخير الخلق خلق مهذب عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينقاد للعبد مطلب. عليك صلاة الله في كل طرفة كذاك سلام مثل مسك أو أطيب. عليه صلاة الله ثم سلام صلاة لنا كل المقامات تجلب. عليه صلاة الله ثم سلام صلاة لنا بالمصطفى الجذب يحسب. عليه صلاة الله ثم سلام مع الآل والأصحاب دهرا تقرق. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير الدار. أنت بدر أنت نور فوق نور. أنت والله يا محمد أنت مفتاح الصدور. mooy doon li ma soxloon mooy yonent bi huwal kull minhul kull batnan wa zahiran fa baharun siwahu maanaam xabra bila saadi fakk anama rakibal baxra bila safinati. ku dugg ci bàmmeel te amoo yóbbal yaa ngi mel ne ku war géej te amoo gaal. ku war mu mel ne ku war gaal te amoo yóbbal. ku dugg ci géej nekk ci gaal te amoo yóbbal nooy def. gaal moom bu ci duggee ci biir géej géej goo xam ne amul tafas il faut mu am yóbbal. amul may ma dugg ci boutique léegi nag ku dugg ci bàmmeel te amoo yóbbal léegi nag lan moo yóbbal ci bàmmeel ak kuy bàmmeel ak lan lañ war a yóbbalu ci bàmmeel. sànni jaay nii rek moo wax ne bàmmeel ku ci dem te yóbbuloo bàyyi dafa perte parce que bàyyi mooy borom bàmmeel. moo tax yàlla wax ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi na ngeen yóbbalu waaye gën ci yóbbal mooy ragal yàlla kan mooy taqwa. diine ji ñetti ma xamal mooy islam iman kuy islam. kuy iman sax nga ne boo ne islam iman ihsan ñëpp d'accord boo bayaanee rek am ñu doon boo ne islam mooy yonent Yàlla Muhammad iman mooy Cheikh Tidiane ihsan mooy baay. islam nag dafa am ay manasib mooy tawbatu istiqamatu taqwa. première wàccuwaay islam mooy tawbatu tuub. kan mooy tuub boo ñëwee ci biir islam nekk yéeféer mooy def kon kan mooy tawbatu Seydina Muhammad. istiqamatu wa an law istaqamu ala kan mooy istiqama nangul mooy Cheikh Tidiane. taqwa yàlla ne wa taqullaha wa yu'allimukum ragal yàlla xamal yàlla kuy xam yàlla kon kuy taxawa nangul ne mooy baal yàlla ne taxawa mooy baal kon wa tasawwadu fa inna xayra zaadi bu ngeen dem ci bàmmeel da ngeen di yóbbulu bu ngeen yóbbulu leen baal maanaam sax yaa ne bàmmeel ku fa dem te yóbbuloo baal
bàyyi moo tax ci tafsir Babou Coumba moom nekkoon na taalibe bàyyi kon yóbbalu na bàyyi moo tax yàlla fee yóbbu sa bàmmeel ba muy yonent Yàlla Muhammad ne ko sa doom jox ma leen mu jox ko mam sa bàmmeel ba te sax yàlla moo tax mu ne boo xamee bàmmeel bii ne mooy bàyyi li moo tax bàyyi waxoon Issa Sara baaxul xayaati rumusun kullaha wa tufassiru mahma zalika al-xabru basira sama dund bi yëpp ay junj la ay bisin la dina firi ko heure bi bàmmeel bi nekkee waaye nit war naa dofa ba yaakaar bàmmeelu bàyyi sahir bi di nekk ndax du dee sax ne bàmmeel balaa am koy rey keneen koy rey mooy yàlla ma xaaw ne ñëw ki ñu rey pour nga attan ko mooy misal laahut nga attan ko pour nga attan ko dëgg la waay pax mi ñu gas mooy misal ne mooy jabarul waaye ndax pax kese dana tudd bàmmeel ndax niiw kese dana tudd bàmmeel kon pax mi lan la niiw bi lan la kon niiw bi mooy misal laahut pax mi di misal jabarul buñ ko suuree lu muy nekk bàmmeel la mooy mëlëku fu muy dekkee naa sóot ca naa sax maa bay li ma defoon yëpp ay junj la dina firi ko bu bàmmeel bi dekkee moo tax ñun daal moo waxoon ne képp koo xam ne nuyu gu ma yàlla dama soxla sama ruux sama bàmmeel ma fay kon bàmmeel bi dafay dekki moo nafsu boobu nag moom rek la bàyyi wax la moo tax fay bi ku wax turu sama yaay da nga def njubte parce que bàyyi nee na fa arsaltu nafsi waxul fa arsaltu sirri waxul fa arsaltu ruuxi waxul fa arsaltu jismi waxul fa arsaltu qalbi waaye wax fa arsaltu nafsi te bàyyi am na ruux bàyyi am na jismu bàyyi am na qalbu li la ko jàll bàyyi ne ni sikraaka sama yaay ne boo bàyyi xaalam bi la bëgg a créé foofu mooy kanata ratka exas moo de bàyyi ne fa ruuxi asamaan yëpp bi jismi suuf fàcc taayirum jaww ji taxaw na waay naaw fu ñu ko defee si jaww ji la ñuy naawee moo tax sama yaay nit ñëpp képp ku jëm di xool war ngaa gërëm Baye barke Baye parce que Baye 1900 la judd 1903 avion doron na mu ne loolu moo war a nekk Baye bu taxee ci awlu xilaaf 1901 mooy naasu yi yonent tamit ci kër Baye day ñëw 1902 mooy Mahdi Cheikh Tidiane day dugal kër Baye 1903 kon lii moo tax Aboubacar ne man daqal xabra bila saadi Aboubacar Sadiq la loolu wax fa kaana maa rakibal bahra bila safinat Aboubacar Sadiq la loolu wax képp ku dugg ci bàmmeel te amoo yóbbal yaa ngi mel ni ku dugg ci gaal te amoo yóbbal gaal ci géej te amoo yóbbal mooy dugg ci bàmmeel te amoo yóbbal kon bàmmeel ku fay dem te yóbbu la fa bàyyi moo tax dégg naa ci imaamul akbar imaam Cheikh Tidiane Cissé te lu wax dëgg la mu ne Nigéria benn waay boo xam ne xaadir la woon daanaka Cheikh Abdou Khadre Jilani la dafa génn àddina benn mbokkam di dugg xalwa di ñaan. Allahu akbar Tijaani